waaye dafa jël alalam ak ñim am ñi ko mën a jàppale di xool li gënal sëriñ bi wax sëriñ bi kat loolu waaye mën a wax diine ko taxoon a jóg moo tax bi nga gisee ne mi ngi jihaad dafa wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa kon dafa mel ne dimbale ko ci wàllu xam-xam ak yar bokk na ci yi koy gënal te moom mën nañoo ràññee ne delloo na alalam ci xam-xam ak yare digganteem ak daaira muqaddamatul xidma tamit mënees na cee seede ndax ci daaraam ji njëkk a ubbi gis bi mu gis liggéeyu muqaddamatul xidma ci jumaa ji bëgg bu mu bëgg diine moo tax bokk na ci ñi mu woon di leen sarkal ne alalam ak dañ diplôme de reconnaissance bu yàggul rek dem nañ fa xëy na mën naa am Mourtada Rafa dana am image yi demoon nañ fa yàlla dogal na fekk mu tukki waaye demoon nañ fa di ko ndokkeeli ci liggéey bu rafet bi mu def ci diine ak lim def ci alquran ak lim def ci xam-xam loolu daal moom bu ne suta yàlla li ñuy ñaan daal mooy perte bu rëy la xam naa ne ci suñu génération bi wax dëgg yàlla waaw am naa ci ndettuwaay nag ida sabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun suñu borom lu mu def rek dafa gën waaye innama al mar'u hadisun baxdahu fa kun hadisan xasanan liman waxa nit ñi de faw dañuy waxtaane seen ginnaaw waaye ki nga xam ne dafa sàmm woon nag dafa rafetaloon ak dundam faw lu baax rek la ñuy wax ci moom moo tax moom mi lu baax rek lañ mën a wax ci moom ndax jëf na lu baax ba tàyyi wax dëgg yàlla jëlutoon alal def ko ci xolam waaw maanaam alal moom nit ki mënu cee jariñoo lenn lu dul lim tawal ci bàmmeelam waaye laa maxtanaa caage ne li nga dunde rek loolu rek moom la sa alal war a jariñ kon yal na ko yàlla gàttandu ci yërmande xam naa li may gën a ñaan mooy ñi doonoon ay collaborateur am te jege ko ñu fexe ba lii mu sumboon di njariñ lu rëy ci dëkk bi di njariñ lu rëy ci gone yi doon jànge foofu gone yi ñoo gën a ñàkk gis nañ jege gi mu doon jege donga yi ak sëñ daara yi ak jege gi mu doon jege élèves yi kon yàlla def ñu sàmm lim taxawal ay xaritam ak ay wëlëreem ak fu ñu mën a nekk nañ fexe ba xam leen ba fexe ba ñu taxawal fondation boo xam ne lii mu taxawal day gën a jëm kanam waaye du dara du ci sikk yàlla ko yàlla def kon ñu ngi koy jaalee ummatul islam bépp di ko jaalee donga yëpp di ko jaale sëñ daara yi di ko jaale xarit yi ak wala rëy man dama ko xamoon dafa doon koo xam ne dama koo xamoon bu baax wallaay dëgg la xam nañ ci lu bëri wallaay dëgg la waaw dama koo xamoon te mu amoon cofeel ci man te léeg-léeg ñu gëj a gise waaye nit ko àndal tukki da ngay am loo xam ci moom dëgg la te dañoo ànd ay tukki ba tey kon yàlla gërëm ko te gàttandu ko wane ko xaadim rasul mi doonoon soppeem wallaay bëgg Sëñ Tuubaa rek doy na yóbbalu ëllëg dëgg la de wallaay ndeysaan te gis nañ ma tuuri ronkañ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa Sëñ Fallu li mu waxoon ne saf ko bu mu xii bi mu bil xadimi fardan arahu sotti ay ronkañ ngir bëgg Sëñ Tuubaa farata laa ko def wallaay ndeysaan te sëriñ bi it waxoon na ne bokk na ci li ñuy natte ki nga xam ne xam nañ ne aju na ci man mooy suñ may tudd wala buy wax ci man am yëg-yëg ci xolam wala mu am yëg-yëg ba tuur ay ronkañam kooku rek mën naa xam ne ku aju na ci man kon moom
aji woon na ci Serigne Touba bëggoon na ko bu wóor. wallaay fexe woon na ba di def la gënal Serigne bi mooy yar ak jàngale ak xirtal gone yi ak jigéen ñi ci diine. wallaay ndeysaan. kon yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam yàlla ko yàlla fay jëfam. amiin barke Sëriñ Tuubaa. yàlla ko yàlla atte ci yërmandeem. amiin barke Sëriñ Tuubaa. barakati Xaadim Rasul. amiin barke Sëriñ Tuubaa. ñu ngi nuyu suñu Murtada Rafa ak équipe yi ñu àndal yëpp rek di leen ndokkeel ci li ngeen def. jërëjëf sëriñ bi jërëjëf. waaw ma am solo la. ndeysaan. waaw jàmbaar yu mel nii bu fi jógee. jaar nañu kañ leen. wallaay. sargal leen. ndax da ngay gis rek ñi nga xam ne laneen lañ doon def. jógee nga gis yeneen télévision di leen kañ ak a sargal. wallaay di nekkoon ci lu baax. wallaay. waaw kon ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu. ndeysaan jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw man de dama am ay kàddu yi seede yoo xam ne dama koy def. bisimilah. te yàlla rek tax ak Serigne Touba. ndeysaan bisimilah. waaw sëñ Matar di taxul ñu miinante lool. ndeysaan. waaye fekkante nañ benn yoon ci armeel yi ci bàq ya. ndeysaan. ci leen ci wuy juru sëñ Lamine Seck moomu di xaritam. ndeysaan. man nijaay laaj Cheikh Samba Xaye ndax moo Cheikh Samba Xaye ay wëlëre lañ. ndeysaan. waaye man ba bis benn yoon boobu ma ko gis. amoon naa yéene am ak moom alaaxa lool ngir alxuraan ji ma gis ci moom ak bëgg sëñ Tuubaa bi ma gis ci moom. ndeysaan. te billaahi lati laa ilaaha illa hu ku baax la. wallaay dëgg la. dem gi ñëpp la metti. wallaay. su fekkoon ne lu doomu aadama def la di moraliser. la sëñ Moussa Ka waxoon la ñuy def. sëñ Moussa Ka nee na woon waa ji ma ñàdd ba façon maa rendi yal na ma Bàmba jote waa ju màndi. waaye moom de ku ko jàkkaarloo moom xawal ko ci écran donc saa nga gis ko. buñ ko tegoon teg geneen jëmm. wala ñu ne la ñu jël ko nga ñu tànn la keneen. nga tànn keneen mu wuutu ko. am na nag ñeneen ñu ne ci àdduna ñoo xam ne daanaka seen dund defuñu fi lu bari. wallaay dëgg la. waaye nag yàlla mooy programme. kullu nafsin saayixatin mawt. kullu man la yaasaan. wallaay. nit ku baax a ngi nii. wallaay dëgg la. ku marqué empreinte am nag ci àdduna li muy gàtt. tey bari na ñoo xam ne bëggoon na noo def lii mu def balaa moo dem. wallaay. ndax lii dootu far mukk ndax am na ñum jàngal ñoo xam ne insha rabbi taala. diirum ñuy dund danañ jàngal ñeneen di jàngal ñeneen. wallaay. kon loolu sos bu baax la boo xam ne da ko fee bàyyi. te du deñ mukk insha allah. man de maa ngi koy ñaanal ci daraje sëñ Jéeri Waadan ñu amul lu dul moom. bu xippee rek yàlla na jàkkaarloog sëñ Tuubaa. amiin barke sëñ Tuubaa. amiin maa ngi koy ñaan ci daraje sëñ Jéeri jërëjëf. amiin jërëjëf. ndeysaan mooy la ma wax rek tey seede yu bari yi ngay dégg mooy dan naan xamuñu sëñ Matar ñu bari ñi ngay dégg ñuy seede nii xamuñu sëriñ Matar Diène mais daa nekk jëmm joo xam ne da nga koy gis rek bëgg ko alxuraan ak sëriñ bi ku ko nekkal wéetal ko wallaay la ansim jurul ngay forcer nit ñi sa bopp mais nit ña lay gisal bëggal la seen bopp sëñ Matar noonu la meloon ci nit ñi